Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi nuyu bokk yëpp di leen baal xaq te di leen baal xaq di jéem a tontu ci ab laaj muy lenn ci luñ mën a tënk ci li alaaji Muhammadul Fadal sottal ci ak nekkam. am na lu bari loo xam ne ginnaawam la soog a sotti waaye lenn ci liy sotti ci ak nekkam ba ca jiitu mooy alxuraanul karim ji nga xam ne moo gën a boole jullit yi te sunu boroom wax ne moo ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te it moo koy sàmmal boppam ba li feek ab jullit a ngi am ci kaw suuf si alxuraan di fi nekk ba yàlla nammee mu sotti ci lañ ko dajalee bind ko kon bokk na ci lim sottal bind na ay kaamil alxuraan yu bari bokk ci ñi fi bàyyi alxuraan mu defi des ba faw ñaareel bi it ajjina màkka aj màkk wane ca aw yoon ci ne jullit bu nekk du ñu wax ne bu ko mënee rek waaye da ko war a jéem kem kattanam ba ni muy sottale yeneen yi mu fexe ba aji màkk la ca dolli ko it mooy bokk na ci ñi joo loxo ba ay warabi liggéeyukaay mën a am ca ay jamonoom muy laaj ñam ko war a laaj ay suuf liggéey ko ba aw nit yu takku ci ab lim di ca jariñu yooyu it ma ngay dox ba fii mu nekk. am na bataaxal boo xam ne mi ngi ko bind Sëriñ Issa Dieng di ko ca yëgal sañcug Madina mbooba bataaxal bi mi ngi ak man waaye la mu wax ne moo tax mu sanc dëkk ba mooy li tarbiyati wal xidma wéet fa ak njaboot gi defar leen te it ku ca wërsëgam nekk it mu mën caa jariñu bokk na ci nag yim sottal yi ci gën a fës xam naa su Tuubaa mënoon a wax moo ñuy gën a yey ci di ca jaar ak suñu làmmiñ waaye biñ demee ba Tuubaa mosu su koo dégg mu wax it mënees naa teg loxo loo xam ne dara du ko dindi ci ne moom moo ko sottal ci Tuubaa ba ci jiitu mooy Tuubaa fii mu nekk ca jamono yooya yombutoon a demee nii mu yomba demee dañ daan wax daa sori am na ñuy jóge ci ay dëkk fu mel ni Ndakaaru naan see Tuubaa daa sori mu mel ne baatub daa sori moom ku nekk ak na mu koy dégge ndax ñaare bari na ku jóge Tuubaa dem Ndakaaru naan see seen dëkk bi daa sori kon fi sori ak fi jege aw déggin rekk la waaye jamono yooyu daal Tuubaa moom nit daana sonn lool door faa dem fekkoon na nag mu am ab raay boo xam ne ak Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko sottaloon ci ak nekkam ànd ko ak taalibe yépp ak njaboot gi waaye nag teewut yeneen yoon mën a am yoo xam ne mën naa gën a sori fu muy dem mën a gën a jàppandal ñëw ak Tuubaa muy ay tali
loolu mi ngi am ci ak nekkam. la ci gën a doy war nag te suñ jamono war caa jël bind mooy tëli yooyu dañu ñëw Touba jóge wetug Ndakaaru ba agsi Touba jàll ba Linguère ba bu yàggutoo ñu jàllale ko Matam muy law di dem ak jële ko Kaffrine mu ñëw Touba jàll jaar Misra Daarul Muxti jëm Ndóoyeen jaar Sagata ba Kébémer Lompul ci ay jamonoom la sotti kon ci ay jamonoom la Touba gën a ubbiku ci xebla wa mën a jóge mën ngaa jaar ci ab tali ba ak si Touba te li ci gën a yéeme moom laa doon junj mooy am na dëkkam bu gën a jege Touba ñu koy wax Ndindi diggante pencum Ndindi ma ak pencum Touba mi yées na juróomi kilomètre waaye 2010 la Ndindi soog a amub tali kon waa jamono war nañ cay jàng ci ne ki yor kuddu gi di séddale daa war a séddale ba ña war a am bu desee baax na su desut mu mar loxoom waaye it ci ak nekkam la sottee dugg ci sam néeg na néeg làmp yi na ràññ kon ci ay jamonoom la it la fi courant bi ñëw courant boobu itam la ko yóbbu Ndindi ca yooyee jamono natt ba daa ëpp te moo gënoon a yaatu moo gënoon a ëpp aw nit ca yooyee jamono kon ci loolu fi ma defee jàng ci ne courant bu ñu koy yóbbu nañ seet fa nit ñi gën a baree rek ñu yóbbu ko fa loolu moo ko jàllale Ndindi boobu moo ëppoon ay kër yeneen dëkk yi war Touba courant boobu doon ñëw Touba ci la Mbàkke ak Njaaréem ak dëkk yi ci des yëpp fa la jaar ñu soog caa amale courant ba ci nduloog yëpp waaye ci ay jamonoom it ci la Touba ami mbedd nga xam ne kër diw moo jëm da ngay génn sa kër ne coow ba war a àgg làqar ci dugg kër diw waaye ci ay jamonoom it la nit du dugg ci këram daal di biij ndox mi xelli muy ndox moomu it am na ca lu kiimaane du kiimaan goo xam ne dañ koy nattilante muy xar baax waaye xel mu rafet la ba forasub Daaru mën naan bënnee di xelli ñu indi tuyau yi mu dugg ci biir Touba ñu def robinet mbedd Senghor da ko ne ndox mi kat liy doxal woto yi moo koy wëgg essence wala gasoil mu ne ko lu ciy xalaat mu ne ko day jaay de balaa kenn nan di ndox moom lañ ciy def mu wëgg ko kon da ngay bàyyi ñu dugal ko ci budget bi gouvernement bi di doxe Sëñ Fallu ne ko déedéet goj ak baag boroom kër moo koy jënd teg ci ëtt ba ku bëgg a rooti jël boo rootee ba feesal dellowaat fa ci digg ëtt ba keneen jël ni yow ndax bu ñu ko tegee ci yenn yoxo ku ca bëgg a xiise moroomam mën na koo xiise kon ñàkk a fayum ndox ak Touba ca loolu la bàyyi ko xaw ma nag ñàkk a fayum ndox ak Touba fu muy mujj ndax jamono ba mu koy def baat ba mu yoroon jaar na ci Sëriñ Abdul Ahad jaar ci Sëriñ Abdul Xaadir jaar ci Sëriñ Saalihu jaar ci Alaaji Baara jaar ci Sëriñ Sidi Muxtaar ba ci Sëriñ Muntaxa mi fi nekk yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal loola mooy cosaanul ñàkk a fayum ndox ak Touba goj ak baag boroom kër moo koy jënd te moom nangu woon na bañ ko ne yaa yor njaboot gi nangu woon naa jiite njaboot kon lam jàpp woon boppam mooy boroom kër boo xam ne moo war a jënd goj bi ak baag bi di rootal ñépp waaye ci ak nekkamit ci la Touba amee fajukaay yu yees yi nga xam ne mooy kër docteur poste santé bii nekk 28 te ñu tuddee ko soxna Fati Jaxate boo juri Sëriñ Saalihu ci jamono Sëriñ Fallu la fi nekkoon ñu doon ko wax dispensaire
am na tur yu bari yu fi jaar waaye ku tudd aañ waa Touba mën nañ ko xam kon ci ay jamonoom ci la Touba amee ab fajukaay yu yees yi ñooy wax kër docteur waaye ci ak nekkamit la Touba amee woon ab poste boo xam ne da ngay bind bataaxal dem fay tuuti ñu yóbbul la ko fa nga ko bëgg a yóbbu ak fu mu mën ne ci àdduna bi bataaxal yooyu it di fa jóge di ñëw ak i mandat ay télégramme ñoo ko wax télégramme ak yooyu yëpp ci jamono yooyu dafa nekkoon moom mi ngi nekkoon fii ci 28 am na benn station bu fa nekk léegi waaye ci ak nekkamit ci la Touba amee jaboo xam ne daf caa joxañ lu nit ñi di jàng itam muy ja mooy marché boo xam ne ba mu koy tudd daa bind okaz ñu naan mooy ba nekkoon makkaag mu ne déedéet boobu okaz la okaz ak okaz du benn okaz ni ñu koy binde ju jëkk ja okaz bi ma wax léegi ba nekkoon makka mooy ayin ngay def kaaf def ëllif def fa comme sirata nga def ci ab tomb taa googu nekk sirata nga def ci ab tomb muy okaz waaye moom jim bind mooy ayin kaaf alif mu xëcc kaaf gi ak raa guñ tomb ca kaw googu okaz la muy tekki mooy bant boobu nga xam ne moom la ñi dem ba ci mag wala ñu am gàllankooru tànk dolli kooko def ko ñetteelu tànk bant boobee moo tudd okaz ñu koy wax aw jàkk wala aw yat rek wala ab tom lam ci jublu mooy li tax sëriñ bi sañ ci dëkk bi li taxoon mooy jaamu fi yàlla ak liggéey fi mu ne kon nañuy liggéey ca jaba mu doon bant boo xam ne day dimbali nit ki bu julli jotee mu dem julli ci jumaa jooju nga xam ne ci la jëm si woon ci ak nekkam itam ci la Touba amee jumaa joo xam ne moo ko ràññale ak dëkk yu bari néew na ci Sénégal dëkk boo xam ne bu ñu koy tudd dañ cey tuddaale jumaa Touba mosquée turu officiel am mooy Touba mosquée nga xam ne Touba gone mën naa am beneen dëkk bu nekk amit waaye dëkk boo xam ne dañ koy tuddaale jumaa moom it ci ak nekkam la sottee tàmbali woon nañ ko ñaan këyit jamono Sëriñ Touba borom Touba tàmbali ko ci jamono Cheikh Mahamadou Moustapha ba Alaji Baara mi nga xam ne fekke woon na te bi Sëriñ Fallu luy jël liggéey bi gannaaw Sëriñ Moustapha am na lu ëpp ñaar fukki at ak juróom nee na am na ci wet goo xam ne ku xaw a am taxawaay tuuti bu yëkkatee loxoom laal ko fam yemoon waaye am na ci wet yoo xam ne itam ya ci gën a bari soo daqee bëy fitnaal ko mën na koo tëb jàll foofu la fekk jumaa ji waaye moo ko ànd ak taalibe yépp kenn ku ci nekk def lam man ñenn ñi yéene ba le 7 juin 1963 dëppoo bisub aljuma mu woo adduna bépp sax yaatu na ba ëpp waaye waxin la mbooloo daal daje woon na fa ñii ci diina la ñuy yëngu ñii di yëngu ci nguur ba sax am na ci kook ma nga jóge woon Nigeria ñu di ko wax Ahmed Bello kon daal loola it la muy tekki mooy loxoom tàllaloon na ko ñu bare ba waa bitim réew Ahmed Bello moom fekk ne bi ñu jullee jumaa ji ñi ci biir réew mi moom jëlale nañ leen kuy jóge ba Nigeria ci yooyu jamono di ñëw di fekk si jullit jumaa ji moom ñi ne ci biir réew mi waxaale wu ñu leen seeni tur yëpp xamees na ko waaye jataay bi du ko maye. pour na ci yim sottalit loo xam ne tudd naa ci njëlbeen aji na Makka waaye ci ndimbalu suñu borom it jàpp na ci ba mbooloo mu bari mën a dem joxe seen farata jooju te am na ko mësa ñëw ci jamonoy Alaji Bara boobu moo fi nekk xam naa ne kooku jikko koo wax daa ñëw ne ko dama dëkk ci dëkk boo xam ne ku ajiwut Makka doo taxaw ci sàppe su jëkk si ca jàkka ja sakkantuma di am kàddu ca pénc ma Alaji ne ko nga ne mu ne ko noonu la demee
mu ne ko yow de bu fekkee dund nga ba aj ñëw da nga dem Makka ren te li ma gën a wóolu mooy kooku jëkkut a wax lu mel noonu bëkkut a jëkk a dem Makka ci kooku anam lim bi mu yóbbu Makka it xam naa ne ku ko yàlla xamaloon lim bu takku lay doon ñi nga xam ne it seen bët daa xonq ñu jaaxle goo xam ne yàlla rek lañ ci yaakaar waaye ay sabab mën na ko sottal kenn xamul ñaataa ñëw ci moom mu fajal leen ko ku daa far ay ronkoñ dal la koo xam ne yaakaar dawut tase fa moom te moo ne taxu ko woon yor lu ne gàññ nag ndax yu bari yuñ ci mën a wax ak yoo xam ne mënu si ko wax waaye daawul wax négal ba suba daawul wax négal ba ngoon soo ko fa fekkee fa saasa la sa aajo di faju ñi jaxasoo woon ak moom lool suñ Mamoor nee na ma rahmatullahi alayhi am na ñaari baat yu mu daa faral di jëfandikoo yoo xam ne ki muy waxal dana xam ba xam li muy tax dana sotti léegi waaw wala déet su ko waxee yitteem mu ne ko sallaahu mooy sha allah dana xam ne dana sotti tey su ne ko insha allah nag bee boo nga ñaanlu te xam ne nekku fa waaye dina demal ba ngoon dina demal ba beneen waaw ak yu bari waaye ku mënoon kóllëre la ndax biñu demee ba jumaay Tuubaa ji noppi daf ne kat faw Mamoor Jaara ñu njukkal ko jox ko àllarba daal di tawaxal Mamoor Jaara ci pénc ma fekk ko fi waaye jariñoo nañ ko lu yàgg mooy jumaay Mbàkke Xewar jee moo ko jëkk tabax gannaaw bi Sëñ Moodu Buso Jeng yeesalaatoon na ko waaye waa Gédé itam noona amoon na yéene it lawal ko fu sampub Sëñ Tuubaa nekk gannaaw jumaay Tuubaa ji noppi na te ñoom ñoo ko bokkoon mu lawal ko fa ba foofa am jàkk booree am jàkk booree am jumaa kon daal njariñul nit ñi moom ràññiku na ci loxoom lool bari na it lu ca sottee moo jëkk a jëlit ay ndaw jële leen fii Sénégal jël ci alali murit gi yóbbu leen ci ñu wuti xam-xam am na ci ñoo xam ne bu ñu déggee seen tur danañ ko xam ak it seeni tur it ñuñ xam lañu am na ñi ci baree ngi dund sax ñi ci ëpp ngi dund waaw kon ku gisoon fu sori la waaye Sëñ Muntaxa it xafidahullah tollanti na ko ndax jël na moom itam diggante daaw jéeg ak daaw ak ren ji ab lim ci doomi dëkk bi ak doomi jullit yi fexe ba ñu mën a wéyal seen àlluwa jaatal seenu gëstu yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér kon daal bu ma ko bëggee tënk noonu bari na lool lu sottee ci loxoom la te bu Tuubaa mënoon a wax ci làmmiñ suñu ko laajee mën naa wax sax yoo xam ne waroon naa ko tudd te fàtte ko waaye ab dëkk su fekkee yoon ya fa jëm ci say yoxo la sottee te sedduwoo ca benn cër courant bañ fay taal ci say loxo la ñëwee ci dëkk bi ci sa baat defal ko ay mbedd defal ko ab ja defal ko ab fajukaay defal ko poste te booba am na ci dëkk yu magaale sax yoo xam ne amaguñu woon poste kon village bu njëkk am poste ci Sénégal ku ko xamit mën na ko caa dolli waaye man moom laa ci xamagoon waaye it am jaamukaay yàlla boo xam ne lañ na woon la sëñ bi bind ne moo taxoon moo sañ ci dëkk bi ku tuddaale Touba tuddaale ko ca muy Touba mosquée noonu la tudd officiellement kon bokk na ci lim sottal moo waxoon ne jëlee naa ko ci ñu bari ñoo xam ne fekk nañ mu wax ko ne bu ma ci noppee moominatu ci boppam dana ko mën a jiite soxna moomi rakkam moom Sëñ Tuubaa maanaam nos boo xam ne ku war a jiitu day jiitu ña ca war a topp ca muy def la mu war a def ñu topp ko ak la ñu war a def topp ci ginnaawam kon la mu waxoon rek mooy feeñaat foofu néew na ci Sénégal foo koy tudd te xamee su ko kenn xamu ko fa mag ma fa ne daan la bu dee mag tuuti
man ba ma fa demee ka kooka mag naan la sama baay ka kooka mag naan la sama maam la muy firndeel mooy lam xëyoon bis wax ne man maay Sénégal ji nag limale na ci ak mbokkum Sénégal gépp la limale na ca bokkoon na ñëpp lay firndeel Sénégal ci Sénégal gu mujj gi ginnaaw 1960 mooy tampon yi nga xam ne dañ koy tampon ne te nguur di ko def ñaare danañ ko def ak guy danañuy dégg it ñaan Sénégal di leen wooyee gaynde guy moomu ak gaynde kenn ku ci nekk daa am spécialité am ñu xam ne guy léppam njariñ la ndax danañ toog ca keram ga toj wuyam wa def ca cafaay xànc cëggam la raw ci ay buum wala ñu ràbb ci ay wasan waaye it guy kenn yëbu ko mën ngaa dégg wàcc leen garab gi di ko tere gone yi ba mu des wàcc leen guy gi daa jub xocc ne coow kon bu nee maay Sénégal it Sénégal guy bokk ci ay mandargaam jàngate ngi foofu waaye Sénégal it gaynde dana ko mandargaal ni ñuy wooyee yeneen réew yu bari moom tur woowu lañ ko tànnal xawma ku ko tànn ak lu tax mu tànn ko waaye gaynde moom itam dug neen ndax bokk yi gaynde ku gore la ku gore gaynde yàpp dong lay lekk jàpp te gaynde la muy jàpp di ko jëfandikoo du fekk yëfi jàmbur mu jël ko du fekk lu keneen yor mu nangu ko ci moom la muy jëfandikoo da koy jàppal boppam te bu ca jëfandikoo ba noppi it du ko denc fenn day bàyyi keneen ku ko soxla ñëw jëriñoo ko te it du ko wuti di ci sonn day nekk ba soxla ko lool ne ñaadam taseeg moom bu ko dàqee jàpp ko baax na bu ko dàqut xaaraat yàlla xiif du ko tax a fortaatu mukk am ñax te it gis naa ko xam ku dëkk jéenu jala boo jógee Tambacounda jëm jala koto nee na ma gaynde mën naa lor doomu aadama waaye du ko jëfandikoo kon boog ku am ak wegu la te xam boppam lool nangoo muñ nangoo bale te it gore ci àllam ba bu jëriñoo du bañ keneen ko jariñoo kon bu nee may Sénégal it foofu am njàngat a ngi fi moo xam ne buñ tegee suñu tànk ak suñu loxo ci yii nga xam ne lim nañ ko ak yu bari yu munta lim digganteem ak nit ñi moom ak njariñam ci nit ñi moom gannaawam sax la gën a fës bare nañu koy tudd lool naan dañoo ñaan yàlla ci barkeem yàlla nangu seen ñaan te xamuñu sax fu mu nekk ndax xam naa kenn ci njabaru Sëñ Fallu gi koo xam ne nee na ma am na ku ko laaj fa Parcelles Assainies ne ko waaw Sëñ Fallu bu fi bàyyi ko kuy doon xalifa général mu ne ko Sëñ Fallu bàyyi ko na fi bu yàgg mu ne ko yow xamoo ci Tuubaa lu bari mu ne ko ah kay xam naa ci lu bari ndax moo ma jur sëñ boobu nee na waaja laaj na ko ñu bari ne ndax wax na li mu wax noonu la waaw wala déet ñu ne ko dëgg nag mooy way jitam mu soog a nangu ni Sëñ Fallu nekku fi kon boog loolu daal lañ fi amoon ci tënk di jégglu bu fekkee am na lu ci lu ñu wax loo xam ne laal naa ci kenn te waruma ko laal waaye in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag